Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim Officiel. Abonne-toi, n'oublie pas la cloche de notification. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na am benn waay boo xam ne dafa juñoon war a kaafaara ndax la mu juñoon du dëgg mu war a kaafaara mu ne ko da ngaa war a goreel jaam boo xam ne bu gëm la jullit la fekk mu am benn jaam bu jigéen mu di ko laaj ndax gëm nga wala gëmuloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gëm nga yàlla mu ne ko waaw mu ne ko fu mu nekk mu ne ko ci kaw asamaan yonent bi bàyyi ko noonu xam ne foofu la xam-xam toll waaye ku ne xam na ne yàlla amul bërëb bu ñu ko mën a teg ndax yàlla ëpp na bërëb ndax moo jiitu bërëb bërëb boo ne ma nga fa moo bind bërëb ba kon ba mu bindagul bërëb ba fu mu ne woon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom bind na li mu bind lépp te mu ngi nekk na mu nekke woon ba mu bindagul dara kon bu mu bindee soppikuwul dara am soppikuwul al istiwaa ala al arshi leneen la loo xam ne mën nañu dem ba àgg ca ci waxtaan nga xam ne kon imaanul ajaayib yi dana wóor fekk na nag dëgër gi ci war dëgër gi ci war mooy bu fekkonte ne adduna bépp daje nañu démontrer ko wala ñu indil ko ay xarbaax wala ay kéemaan pour gëmloo ko ne lii nga gëm kat du noonu neneen la dana daal di dangi dengi ca lañ ko waxoon ndax ñi ta ñëwoon rek wax ko léegi bu keneen ñëwee rek wax ko gëm nga mën naa dañ loolu la ñuy wax ne ki nga xam ne dafa gëm ngir kaawteef du ki koy gëmloo def bu keneen ñëwee weddi la koo ko defoon bu njëkk indi kaawteef bu ëpp ba kee defoon day daal di weddi ni nga xamee ne bu yonte yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam sànnee yet bi mu nekk jaan wala mu sànni doj mu nekk wurus ña gëmoon bi sànni yi ñëwee tabax yëpp wurus muy naññ di dox dañoo mu ne leen kii mooy yàlla moom la Muusa seeti dafa gëlëm gisu ko dajewul ak moom ñu daal di jaamu yëpp wa ndax kawteef li leen Muusa wonoon loolaa leen gëmloo woon ba sànni yi dafay kawteef itam ñu daal di nangu loolu ñu ne moo tax imaanul ajaa'ib dëgër na waaye ci kaw ñu sàmm ko loolu moo tax ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne aksaru ahlil jannati dun wa innama illiyuuna li ulil albab ñi ëpp ci waa àjjana mooy ñi nga xam ne ñu simple ay xel lañu mooy ñu mel ne ajaayib yi ma waxoon nga xam ne alxuraan dañu ne leen alxuraan ngi nii yàllaa ko wax leen dël yi ci yàlla digle ak tiitle yi ci tiitle ak tëkku yi ñu gëmee ko noonu ne leen àjjana ak safara ni ko alxuraan waxee la demee ñu gëmee ko noonu ñooñu seen ngëm wax boo xamee ne leneen lu koy dindi dikkul rek seen ngëm lu sotti la te ñoom ñu gën a bari ci ñooñu bu ñu posé seen bopp ay question bu ñu ne nangam ak moo tax seen ngëm itam di am wet goo xam ne dana dóor goo xam ne moo leen di yóbbu àjjana moo tax ñu ne ñu gën a bari ci waa àjjana ñu mel noonu la ndax du ñu am benn sikk sàkk fekk keneen ñëwul jóge ci àll ba rek bëgg a jax-jaxal seen xel dañuy sax ca lañ saxoon ngëm nag foog war na dafa mel ne garab bu sax war na am lu koy suuqat war na am lu koy bay di ko jubbanti di ci sotti ndox di leeral fi mu nekk noonu la ngëm demee bu fekkee dañ ko bàyyi rek day mel ne garab googu nga xam ne dafa sax ci àll bi bu bàyyi mu ñëwee lekk ko bu ngelaw li ñëwee daaneel ko léeg-léeg mu mar ndax du taw mu dem ba xob yi wow wala mu dee noonu la ngëm mel ngëm itam ci gëm dafa war a am lu dend ak moom di ko disi ba faw lu dend ak moom di ko disi ay xeet lañu waxtu woo xamee ne di koy disi ne ko ba ngëm ci àgg ci tar doomu aadama pare na léegi kon pour def tadxiya bu mu doon maanaam sacrifice nga xam ne ngëmam léegi jaral na ko sacrifice maanaam jaral na ko jaay alalam wala ñàkk bakkanam wala sonal boppam coono boo xam ne bii jëralu ko keneen loolu li ñu misaal moo di saxaaba yi bi ñu gàddaay bul dem Madina bi ñu nekkee Màkka lu nekk woon nañ leen ko ngir seen ngëm googu ngir bëgg ñu génn ca ñi nga ci xam ne nit ñu dëkkul Màkka lañu ay doxandéem lañu woon amuñu ku leen aar ak jaam yi nga xam ne dañ leen a jëndoon moom leen seeni boroom nekk fa te gëmuñu ñu leen ndigal mbugal ñu leen dégg ak ñu leen gis di leen naq ci ay ndox di leen jaaxaanal futti leen ci naaj wu tàng di leen sëf ay doj bari ci ñoo xam ne dañ leen a rey ñu wax Yaasir ak Sumayya soxnaam muy yaayi Ammaar ak baayam dañ leen a rey Ammaar ibnu Yaasir
mbugal nañ ko mbugal mu tar naan ko weddil Muhammad wala xas ko bi nga xamee ne mbugal ma dem na ba tar ba xamatul fu mu nekk lamiñam rëcc na tudd loo xam ne bëgg ko woon a tudd ba mu ko defee ñu bàyyi ko ñu toogee ba xelam dellu si mu am tiit moo xam ne jàppe na boppam ci ñi nga xam ne faaw ñu mbugal leen li mu demee ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam daal di ko koy wax mu ne ko in aadu fa ud buñ dellootee ci mbugal mi rek waxal loolu waaye loolu lépp di ko Ammar di wax it xolam moom fa mu nekkoon ci ngëm mu nga fa déng lu néew mettit bi nag dem na ba domine ko ba xamatul li mu wax lan la bi mu koy wax noonu ko yonent bi tontoo ay alquran wàcc ne man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min allah képp koo xam ne gëm nga yàlla ba noppi delluwaat gannaaw weddi ko merum yàlla dal na ci sa kaw waaye nag waxuma koo xam ne dañ koo forcé waxloo ko li nga ko waxloo te ba mu koy wax xolam andu ca kon Ammar daal di xam ne moom am na ak mucc te am na maxrajan génn na ci la mu xalaatoon ngëm war a dëgër bi mu war a dëgër fii ci suñu yonent sallallahu taala wa sallam mu di ñu defal ni mu doon defal saaba yi nga xam ne fu ñu toll ngëm gi day gën a bees ci seen xol ndax waxtu woo xamee ne lu bees am na bu dee lu rëy lu mu rëy mu xamal leen fa mu tàbbi ci kattanu yàlla ak coobareel yàlla ak nameelam xamal leen xikkam ba ca juddoo ak lan lay jëriñ jullit ñi ak fu mu leen féete loolu di lu continuer sax ak ñoom yonent bi jaaral leen ci wet boobu ba nga xam ne ñoom kenn ku ci nekk foo toog da ngay mel ne yaa ngi janloog aras ak kursi yi janloog safara ak ajjana ci njàngale moom mi leen yonent bi saxoo di leen ko jàngal ba nga xam ne bu ñu toogee fu mu toog bu waxul woon ñu di ko déglu it ñu ngi ñéeg ci yàlla fu ñu toll seen xol a ngi gën a set ñooñu loolu mooy li nga xam ne moo leen doon difi moo doon dundal seen ngëm di ko gën a dëgëral ba fu ñu toll pare nañu pour jaay seen bakkan jaay seen alal jaay seen kër jaay seen doom ak seen lépp ngir jëndeek ëllëg ndax li nga xam ne mooy ëllëg te ñu di ko nettali ñoom amatuñ ca dégg rek dafa mel ne que dem nañ ba jàkkaarloog moom foon ko mu xeeñ leen ñu lamb ko mos ko xam lu mu saf noonu la meloon ci ñoom ngir chance bi ñu amoon te ñeneen ñi amuñu ko muy dund bi ñu doon dund ak Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu di leen yee l'imam Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mësula dañ dinu jàngal ba picc sax bu naawee mu xamal ni ci xam-xam boo xam ne keneen ku dul noonu du ko xam kon ngëm dafa am toujours lu war a nekk ci wetam di ko difi di ko dundal di ko mandal waxtu mare waxtu xiifee waxtu sonnee mu noppal ko loolu la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bàyyi na fi yu bari ci yoo xam ne moo ñu gisee noonu suñu ngëm ndax yooyu yëpp bu ñu ko seetee bi ci mujj gën ci am solo daanu ca dem moo di sëriñ boo xam ne mooy cheikhul murabbi du mat sëriñ moom la ñuy mujjee waaye bokk na ci tafakkur lan la méditation la ko tubaab bi wax mooy xalaat nekk di xalaat nag dafa am ay charte yu ko jiitu nit ki na jàng wala na laajte ba xam ne du xalaat lu mu warul a xalaat la mu war a xalaat lay xalaat li mu war a xalaat lan la nay xalaat li passé ci dundam te jaamu ko yàlla muy jëlloo ci perte googu ci xolam di ko naqarlu di ko jéem a dabaatal nay xalaat ñi nga xam ne suñu borom def na leen ñi ko féete suuf gën koo ñàkk chance ci adduna wala gën koo ñàkk iman ndax muy sant yàlla di xalaat balaa yi nga xam ne suñu borom teg na ko yeneen i jëmm te moom tegu ko muy sant yàlla bu ko defee muy xalaat xéewal di ko yàlla xéewal dana tax muy gën a bëgg yàlla ndax ki nga xam ne moo lay defal lu baax di la defal li la neex di la defal la gën di la ko tànnal toujours da nga koy bëgg bu ko defee loolu dana gën a xëcc xolam dine ko ci bëgg yàlla te bëgg yàlla mooy waral ak texe daanu ci dem soobee yàlla nga xam ne kon noonu Muhammad alayhi salaam nekkee woon ak saxaaba yi di leen teqantal nga xam ne bépp xew-xew bu jóg dana leen xamal la mu doon xamal leen lu tax xamal leen la ci yàlla jublu ak ñoom seen position lan la ca war a doon fan lañ ko war a teg nan lañ ko war a defee loolu tax mépp mbir mu mag mu xew nga xam ne dana tax doomu aadama war a tiit wala mu war a jaaxle di xalaat li lu mu doon dañ ko sant mu dellu ci boromam bu ko defee nga xam ne delloo na lépp ci boromam dara amul kàttan dara amul jëf dara amul jeexit lu dul yàlla bu ko defee lépp day dellu ci yàlla
mu delloo lépp ci yàlla ba nga xam ne amul dara loo xam ne bi lu sore yàlla la ci xew-xewi adduna mu naka noonu ba mu àggee ca kanam daanu misaal lan mooy secret bi waxtu woo xamee ne jamono yooyu mbir yi gën a rëy te mën a dajale dëkk yu yaatu ñëpp gisandoo ko te mu gënoon mën a jaaxal doomu aadama mu di njàppum jant wala njàppum weer wala kaddu gu dal wala yooyu yëpp lu ci mënti doon ak ni nga xam ne noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan sant ñi di ko jëfe ak nañu daan delloo si seen xel ci yooyu yëpp nga xam ne itam nit ki waxtu woo xamee ne rek lu mel ne musiba dal na ko alquran daf ko wax ne na dellu ci yàlla ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'una ñun ñëpp yàllaa nu moom te ci yàlla rek la ñuy dellu bu ko defee bu nit delloo see xelam ci yàlla xamul nan lay delloo ci yàlla ëllëg xamul fu ko yàlla di féetale ñii xew dana daal di tuuti ci moom ki amul xam-xam ki am xam-xam nag daañu jaar foo xam ne dana tax lépp mbir mu xew dana xam moom na mu koy féetale nga xam ne kon buñ seetee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee am na ñooñ kéemaan bi mu def ci lañu ko gëmee am ñoo xam ne dañ koo xamoon jëmmam xam jikkoom xam ay meloom ba mu daataan woote ne yonent la mu ko umpale woon loolu lépp gis li mu indi mu di alquran wane ne ci yàlla la jóge xool alquran ñuy gëm ndax ni ñu ko xamee woon démb muy nit ku mat di ko am xel di ko nit ku jub di nit ku rafet ay jikko ba xeeti mat yëpp jeex bu matale ko loolu tax ñu daal ne kon fii lu mu woote rek dëgg la ndax du fen ñu ne ñun de alquran ji mu indi kawtee si wax la joo xam ne benn doomu aadama mënu la wax ju rafet noonu wala ju mu roog loolu lañ ko gëmee ñenn ñu seet li muy santaane ak yoon li mu xotti li nit ñi nañ ci jaar ñu am xel seet yoon wi la ca nekk ak la muy jële ak fa muy jële doomu aadama comme ko yóbbu loolu tax ñu gëm loolu di démonstration maanaam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii ñi nga xam ne dañoo am xelum lépp lu ñu leen wan ñu mën koo examiner seet ko ba xam la ca jub ak la ca dëng ñu kéemaan bi moo leen tax a nangu ñu dañoo xam ay jikkoom démb ak bërki démb ak meloom nangu mu mel ni tey léegi ñu ne su fekkonte ne ñetti nit dañu ñëw ñetti doomu aadama ñu woote ne kenn ku ci nekk ne moom xaafis la maanaam ku wattu alquran la nga bëgg a xam ndax wax nañu dëgg wala déet nga ne leen ah man kat nangu naa li ngeen wax wedduma ko waaye kenn ku ci nekk danaa la laaj muy sa dalil ci ne xaafis nga moom ñett kenn ci ne man danaa la wan sama ijaaza bi nga xam ne ci dàq alquran ci réew mi dàq say jàngale te ku nekk xaafis mu bindal la ijaaza bindal na ma wan la kayit bi nga gis bindum kooka xam ko gis signature bi xam ne duwa ci ci des nga ne ko yow luy sa tegtal mu ne la man jël la naa ne xaafis quran la waaye boroomi karaama la maa ngi bokk ci awliyaullahi yi bu la soobee ma defal la kéemaan bu la neex nga ne ko yet yi soppil ma ko jaan mu def ko ndog yi soppil ma ko wurus mu daal di koy def ci saasi pour tegtale na moom xaafisul quran ba mu jeex ba ubbi mu tàmbalee ci bopp baqara tari ba jeexal ñett yooyu ñu ne kan moo ci gën a wóorle ku ci gën a wóorle ci tari rek moo ci démontré noonu la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam demee ci yonente yi ci borom xel yi daanu ko leeral bu soobee yàlla ci kanam kon ndax ki nga xam ne dafa indi ijaasa jàngalekat bi mën na koo sàcc ci moomoon ijaasa bi dafa bokk moom tur mën na ko imité itam dégg nga mën nañ ko dénk mu wane ko itam mën na neexlaat itam ñu def ko ci def kéemaan bi mën nay ak jabar mën na itam keneen nit koo xam ne ci dafa am ay taxayulaat yoo xam ne fóonul waaye ci tari moom kenn mënu la am benn ci li mu def loolu moo tax saaba yi seen xeetu ngëm bokk ci ngëm yi gënoon a dëgër kon dégg gi ñu daan dégg alquran ñu di ko jàng ba faw ci seen xel ci seen kanam ñoom it ñu daan ko jàng dëkk ko di dëkk ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu di leen waar loolu moo daan foofaat seen ngëm alquran nag ñi nga xam ne nit dem na ba mën cee mandee di cee nàmp faw mu am ñëw bu àgg alquran géej la boo xam ne
amul tàkk yemuñu fenn ndax bi muy wàcc ñi nga xam ne gisuñu lu dul làmmiñu arab rek ak rafetaayu làmmiñu arab ñëpp bokk nañu saxal ne bi alquran di wàcc rafetaay bi nga xam ne moom la ay alquran yu rafet ak ci làmmiñu arab toll woon ci jamono boobu ci perfection seen diggante xel mënu koo xalaat loolu di phénomène boo xam ne ba léegi mën a duñ ko expliquer mën a duñu ne loolu nanga ma ko waral explication bi yomb na moo di ca yàlla na jóge jógewul ci mbindeef bokk na ci rafetaayu alquran di yéemoon arab yëpp ñu gëmoon ak ñu di leen jullit ñëpp dañ ne woon ak njabara ci nekk ndax képp ku dégg Muhammad di tari alquran rek da ngay dal di gëm te doo ko tey ba loolu yóbbu leen woon ci ñu tere ku fa déglu fu ñu gis Muhammad di jàng alquran nga déglu ko ñu jàpp la noonu ñu ko daan tere alquran rafetaay bi mu rafet ak neexaay bi mu neex tax ñoom seen bëpp mënuñoo muñ alquran benn bis yonent bi nekk ci néegam di jàng guddi ñoom seen bëpp bi ñu déggee baatam mënatuñoo toog ñu dal di génne seen kër di yoot ba kenn ku ci nekk ci benn koñ ci néeg bi Muhammad di jànge di déglu muy tari mënatoo dem ba fajar jot bu ñu bi ñu dellu ñu daje ñoom ñett ñëpp ñu daje ci yoon kenn ku ci nekk yedd sa morom ñu daal di wax ne léegi kat ñun ñii gannaaw noo ngi tere ci déglu alquran kon ñu koy tere bu ñu jigée ne ñun noo ngi sàcc di ko déglu dootuñu mën a tere kenn te kon adduna bépp daañu ñëw di ko déglu di ko ñëpp daañu tuub bu ñu waxee loolu ñu daal di fasante ne buñ ko defati te ëllëg sa ba mu tàmbalee tey jàng mënuñu ko muñati ñoom ñëpp kenn ku ci nekk jaaraat fa nga jaaroon ba muy ñetti yoon. Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim officiel. Abonne-toi, n'oublie pas la cloche de notification.